ndewoy say mane ndewoy alaykati kam mangala yaare mbokki Sénégal jërë ngeen jëf mbokki àdduna di amaat mbégte kontaante bu baax a baax si ñi nga xam te ñu ngi suivre ci Lutte Sénégal TV ak li nga xam mooy Dakar People comme ni ñu koy defee rek di leen toppal lamb ak di ci biir tey nag ñu ngi ñëw fi nga xam te mooy golf seet si ak grand champion di ndaanaan di Balla Gaye 2 le lion de Guédiawaye ku ne xam ne génn na ci semaine bu nga xam te ne bii semaine bu amoon solo la ci wàllu carrière am ci biir lamb muy diggante ak ki nga xam ne mooy Gris Bordeaux waaye nag lu jiitu loolu dañu am sponsor bi nga xam te ne bii moo ñu accompagner à tout moment ci li nga xam te mooy suñu liggéey muy au casacé ndox bi nga xam te ne bii mooy ndox bu baax bi bu seetlu te wóor nee naa la saa boo ko naanee lépp luy tooke sa yaram da koy defar ba mu set wicc tamit dina la may li nga xam te mooy activité ak puissance ci li ngay nekk moo ñu gunge ci li nga xam te mooy ci émission bi ñu jëm dañuy bàyyi Balla mu nuyoo bu ko defee ñu dugg ci waxtaan bi Omar maa ngi lay nuyu de la siyaar. maa ngi lay siyaare bu baax a baax di la nuyu di nuyu Sénégalais yëpp di nuyu monde entier di nuyu soppe Balla Gaye numéro 2 ak am di jàmm di sant ak ngërëm di nuyu Abdoulaye Aziz Ali Ndiaye bu baax a baax Baye Ndiaye Massata di nuyu Kor Ndiak Omar Gueye Cheikh Mbacke Bara Gueye Ahmed Naar sama xarit di nuyu Mbaye Diop Talla Meng Modou Fall Simon di sant ñëpp di gërëm ñëpp di gërëm ñi nga xamante ne mooy école de lutte Balla Gaye rawatina waa Guédiawaye di nuyu sama ñu nekk ci école bi yëpp di ko teg ci loxo président bi Lamine Golo safar la am président bi suñu entraîneur Lamine Golo Guy Khadim Boxor di gërëm aussi tamit Boucher di gërëm aussi tamit Lirou Diane suñu mag di gërëm waa Guédiawaye yëpp di leen bëgg saa su ne. Voilà comme ni ma ko waxee sànq rek ñu ngi nekkoon ci wàccaay bu am solo sa diggante Gris Bordeaux ngeen bëri woon le 31 mars 2018 nga am ndam ci kawam revanche bi nekkaat le 7 août 2022 ci arène nationale combat bi métti woon na wàccaay bi yàgg woon na naka nga préparé woon sa diggante ak ki nga xam mooy Gris Bordeaux seen revanche bi. waaw préparé kon ni ñu daan préparé làmb yi rek donc def ci suñuy devoir def ci li nga xamante ne mooy yëfu làmb def ci li war suñu borom may ñu ndam. wàccaay bi métti woon na wala métti. waaw non mënut a yomb aussi loolu kenn du ko laajte sax métti na wala méttiwul loolu moom du xel sax du xalaat munoo am ay supporters am ay am di jàmm am ñoom dañ lay supporter di sonn ci yow nga ne doo def lu métti wala doo préparer lu métti loolu mënut a nekk ñëpp xam nañ ne sport moom ak entraînement ñoo ànd waaw. bu jóge woon ci defet sa diggante ak Bombardier mu métti woon coow li bari trop nga war a jëlaat ku mel ni Gris Bordeaux nekk leader ci biir écurie Fass yàkkamte ko am lu muy xaar si moom ndax moral boobu tamit amoon nga moral bu nga xam te ne bii pour wàccaay bi dina yomb daal. non ñun Guédiawaye lañ njëkk suñu papa def lu ne ci làmb nekk champion d'Afrique nekk roi des arènes donc ñun pour ñun moral ci ñun la fekk baax ndax fekk nañ fi lépp judd nañ ñu ne ñuy tiitaroo suñu baay continuer di liggéey ba tiitaroo suñu bopp loolu tawfeex la suñu turandoo di Baye Balla nekk champion d'Afrique ibbi école de lutte kon ñun keppaar boo xamante ne keppaaru làmb lañ juddoo làmb la rek nag mais amuñ ci benn xel ñaar ay kii Fass sa nekk ak yooyu pourquoi parce que ñun 7 ans lañ def nekk roi des arènes amuñ ci problème boobu. dafa mel bi nga jógee tamit ci combat sa diggante ak Bombardier yaa ngi doon dégg critique yi gars yi di ko teg sa kaw ñu ne Omar amul loolu école de lutte Balla Gaye fa la war a delluwaat ànd ak xale yi di liggéey nga teel a ñëw nag ci li nga xam moo ci écurie bi ànd ak xale yi depuis combat bi muy soog a taxaw ba tey ni nga ko entamé. waaw ñun yor ñu écurie école de lutte la ñu yor dañ ñoo formé ñu nekk ci ay formation nekk xale ba ni nekkee mag ni yàlla suturaal ñu aussi tamit vraiment ba liñ bëgg ci làmb yëpp yàlla mu ngi koy defal ñu ngi koy am. critique nag mënul ñàkk ci doomu aadama donc ku nekk sa version aussi ku nekk ak sa xalaat ku nekk ak sa xel parce que aussi tamit xelu jàmbur nit mënu ko utiliser ku nekk ak li nga yor rek moo lay doy ba tax na daal aussi bon nit àdduna lépp loo nekk rek pour man da nga ci jàngat pour ñëwaat nekkaat ci leneen. ñii naan Balla jël na 4 avance am ñu naan 4 avance yëpp du si génn 4 yëpp defet la si am ñii naan 4 avance yi mën na si am ñaari victoire est-ce que Balla Gaye 2 wax jooju bi nga koy dégg am na lu mu doon refléter ci yow wala Balla Gaye 2 bu muy dégg wax jooju da ko doon gën a yokk courage wala lu mu demee noonu. non man dugg naa dugg kalaaf
kalaaf a gën a métti sax li ngeen wax nii donc kalaaf yàlla suñu borom ma daan ñëpp daan 4 personnes la ñu woon ma daan ñoom ñëpp donc bu ko yàlla dogalee am na loo xam mise naa ko maîtriser naa ko ndam yàllaa ko yor waaye ci làmb man dara jaaxal ma yàlla suturaale na ma loolu quoi aw ma pression parce que làmb daan ak daanu ñoo ànd man ku ma xam sama supporter xam nañu man dama leen tàmbal victoire donc man aw ma pression ndax pression mënoo ko bëree waale amul ku bëre pression boo bëree ak pression li nga bëgg a def doo ko def moo tax daal bon sant nañ ci yàlla mental bu doy ak staff bi sant nañ ci yàlla ak encadrement bi ak école de Balla Gaye yëpp ñu rawatina waa Géejawaay ñu poussé ñu ba yàlla dafa ñu lépp lu ñu bëgg waaw. léegi dañuy taxaw si open press bi coow li bëre woon gars yi naan Géejawaay réeroo nañu sa open press ñu gis si jëmm ju mel ni guy gi te am na open press jàll gisuñu ko woon open press bi nga gisee guy gi moment boobu Balla lu mu def si yow. non guy gi ñëpp xam nañ ne champion la ku baax la dafa def devoiram rek li ko war la def defaluma ko Géejawaay gi yëpp la ko defal ndax doomu Géejawaay la donc nag mënoo nekk doomu Géejawaay xew la te doo ci teew boo amul empêchement dañ la koy nangul xam ne kii dafa am empêchement wala am loo xam ne wax dëgg yàlla mënul ñëw loolu amuñu problème te xam naa ne sax gars yëpp noonu la ñuy doxee guy gi yàgg na ñëw sama compresse yàgg naa ko demal donc vraiment ko rafetlu naa ko Abdou Diouf ñoom ñëpp gis naa leen waaw ñoo xam ne sax dañoo nekk extérieur mais seen xel ci Balla Gaye numéro 2 et tout ça donc ku ci mel ni lees numéro 2 c'est suñu frère xam nga donc nekk ci école bi et tout ça vraiment nit la boo xamante ne ñun amuñu problème boobu daal man ñëpp benn la ñu wax Géejawaay yëpp benn la voilà. am na li nga xamante ni nit ñi laaj ñu la ko dañuy jógee open press bi ñëw jour combat bi am jëmm ji nga xamante dañ ci daan nemmeeku si yow avant pendant et après muy ki nga xamante ni mooy Thier moo doon sotti li nga xamante ni mooy gàllaaj ñu bëri gisuñu ko si combat bi gisuñu ko si open press bi waaye gisuñu ko si combat bi am ñu taxaw seetlu wala poser question lan moo waral absence su Thier si boobu combat. dafa voyagé rek donc moo tax ñëwul nekk fi quoi. Thier bisimilah. léegi Balla gis nañ tamit ci wàccaay bi bi ngeen defee shooting wane état yi wane forme yi ñu bëri ñu ne liñ doon xaar si ñaari mbër yi ci wàllu état dese naa ñëw loolu loo ciy wax. non xam nga làmb man aw ma loo xam lu ma ko ci wax saabu du fóot boppam aussi du dëgg plus important mooy nit ki nga xam li nga doon xam yaay kan te man xam naa li ma doon xam naa may kan l'essentiel daal mooy li ma la wax critique mënu ko ñàkk ci làmb donc c'est ça. waaw ñu ne Balla bi ñu doon xaar Balla bi ñu xamoon 2006 2007 2008 ak Balla bi ñu keroog dafa am différence bi lan la. est-ce que Balla Gaye rek yéen da ngeen bëgg Balla Gaye ñëw ci làmb bëre 1 minute wala 2 minutes tout le temps loolu nit doo ko mën a def làmb day toll foo xamante ne da ngay changer beneen stratégie boo xam ne bokk rek loolu làmb mënoo leen saa yaakaar ne li mu war a def rek laa def Balla Gaye 2007 2008 2010 ñaata at la amoon. 26 ans 27 ans 26 ans 25 ans. non Balla Gaye non boo amaguma 26 ans parce que tey 26 ans maa ngi ko amee 2012 la am 26 ans est-ce que loolu nga ak man lii at bii ma am est-ce que benn la pourtant man yéen ñi ngeen may tëkkaleeg ay ak ñi ngeen may wax ni sama génération ba génération bi laa wax sama génération amul koo xamante ne man maa ko mag mais nag yàlla moo dogalee noonu mais aw ma ci problème quoi. ci biir wàccaay bi ci semaine combat wala 2 semaines combat yi ñu bëri ñu ne Gris day door Balla mu daan yaa ngi doon dégg écho yooyu noonu. waaw làmb xam nga ku nekk da ngay wax loo xam rek ak li nga bëgg rek ak yéene boo am nit moom da ngay dégg la ñi naan dégg Balla Gaye moo daan ñu naan Gris Bordeaux mooy daan parce que loolu ak sport ñooy ànd loolu day neexal sport ñi dañ naan noo kii li mu wax mooy am ñi naan kii li mu wax mooy am loolu dafay neexal kii quoi làmb waaw day neexal làmb. Balla na sentir na ci combat bi musique am na ci trop. non làmb bi musique c'est très important mais nag kurpañ ñu taxar naa si du ay question ay musique ak yu demee noonu gis nga ne tey ñaari yow xeex boo xeexee benn 1 minute rek buñ la àttee da ngay am problème mais non ay poids lourd sax c'est que waxin la rek fii koo gis mbër boo xam c'est rare ngay gis mbër boo xam ne motul 100 kilos c'est rare
xanaa mbëri ndaw yi wala ñi ñuy doog a débuté affaire yooyu mais mbër bu commencé mos sax commencé 700 000 800 000 sax day am 100 kilos donc yow nga xeex am njaay joxal jóob ñu naan mbëri dañoo sonn nag wala mbëri dañoo nangam te Sénégal daal dafa neex donc ku xam histoire làmb ba mu sosoo ba léegi ku xam làmb ba mu sosoo ba léegi peut-être mun nga ba xam nu mu sosoo ba léegi mais nga xam ko rek wala nga yàgg seen làmb da nga xam ne ñii ñaari poids lourds yi ñuy wax ay poids lourds duñ sax ay poids lourds yu ñu koy waxee ci gis-gis mooy poids lourd mais ci bëre poids lourd am fa poids lourd du xeex rël déplacé dóor demaat saako yi xeexaat génn loolu dafa metti mais yow ceer mi yow la yéen ñaar bu la doon xeex léegi non buñ leen attawul yére tàggali ko seen bopp ndax bu kuy taxir naa si donc mooy loolu mais ñaari mbër yi def nañ ñu leen war xam nga li gën a bon nga ñëw wane yaafus mais ñaari mbër yi wanewuñ yaafus wanewuñ ñàkk jom wanewuñu dara loo xamante ne nit ñi dañ leen di xeebe dañoo wane loo xamante ne nit ñi dañu seen naw au contraire donc nit koo xam ne dafay def loo xamante ne nit dañ seen naw da ngeen war a wax lu tax ñu def seen yëf jàmbaar ak làmb ji neex ay diw màgget na ay diw wax loolu mooy lan ci làmb xanaa ñun bu ñu màggetee kon ñëpp màgget nañ. ci biir làmb ji ñu gis mu nga jël coup ba xaw a kawo bala lan moo ko ci génnee résistance wala endurance wala lan moo tax ba mu amaat repère ba ñëwaat ci biir làmb ji. fii amul mbër buy bëri laaw c'est rare ngay gis te jëlu coup jël naa coup reculer benn ñaar ñett parce que tey suma entraînement moo ma téye yàlla mi dara teewul nag aussi ma daw song ñëwaat song génnaat xeexaat taxawaat mu ñëw ñu toppaat moom tamit jël na coup man ni ma ko jëlee noonu la ko jëlee donc làmb moo baaxoo noonu quoi. ci biir tamit moom jël na coup ba kaawoo ba dañuy gis Balla dafa dese topp action pour am ci ndax. xanaa kon moom mi ma njëkk a dóor topp la action topp na action dóor maam yi ñu naan dóor mu dal wala dóor mu daanu dalay bett nit mu ngi ko dóor mu daanu sax doo yaakaar ne dóor mu daanu donc ñun lépp lu ñu doon def na ma may dégg gaanaan non dañoo yéex wala amuñu endurance ak ñu ko am wallaay ñaari mbër yëpp am nañ ko wax nag dafa yomb mooy xam li ngay wax dafa am importance kii ba mu ma dóoree pourtant dóor na ma maa ngi siggi mais dama arrière gis na ma même dama gaaw ma ba ma ko dóoree aussi tam mu rëpp moom it dafa gaaw jug donc loolu moo lay wan ne ñaari mbër yi liggéey nañu xeex nañu def nañu ay action jàppante nañ ñëwaat xeex mais da nga gis bañ ibbee stade bi ba léegi da nga gis poids lourds yi da bëri doon ban combat moo am bu mel noonu Sénégal ci stade bi amul kon da nga ñëw war a féliciter ku daan nga féliciter ko ku daan aussi tamit nga encourager ko te xam ne ñii ay mbër lañ daf nañ ñu leen war pour man loolu mooy wax ji mais du leneen. automatiquement bi nga amee ndam ci kaw Gris Bordeaux lu njëkk a ñëw sa xel. non ndam moom mis naa ko nag wax dëgg yàlla du ma daan nit bay sibili du ñu coow li mu bari woon wax ji. non man bëri naa làmb bu gën a coow bu gën a métti coow parce que man sama lépp coow la sama làmb yëpp coow la amul benn Balla Gaye am combat te amul coow wala amul ay wax mais loolu du dara daan naa ko ma xam ne yàlla moom ko jox ma jug naa ko dox amoo ci problème. li gars yi di wax tamit comme li Serigne wax sànq ci Thierno Gueye beneen question tamit encore muy ku la xam-xam la ak commissaire depuis début ba fii tey gis ñu ko ci combat bi lu waral absenté wala boog dafa nekkoon ci beneen liggéey bi nga ko placé bu bokkut ak ñëw ci biir géew bi. ñoom ñaar ñëpp nekk ñu fi dañoo génnoon loolu kese mais du dara. léegi man Thia damay taxandu ba léegi géejuwaay si biir combat bi si combat bi bala ñu gis yeneen te yooyu ñu yàgg leen gis yeneen mbër ku ci mel ni Serigne Bombardier bi ak ki nga xamante ni mooy Sa Touba nga recruter leen Sa Touba dégg naa mi woon si yow waaw gis nañ ko parce que gis nañ ko fépp si stade bi yaakaar naa kooku waaw gis naa ko waaw léegi ñoo ngi koy dégg léegi ñëpp taxaw seetlu ni Balla Gaye yi xanaa combat bi dafa am fu mu ko toll woon moo waral mu boobu ñoo ñëpp si biir combat bi. non man ñi ma daan ñaanal ba léegi ñoo may ñaanal ñi ma daan jàppale ba léegi ñoo ma daan jàppale ñi ma daan taxaw ba léegi ñoo may taxaw man di ci réew ma kenn ñëpp ñu fa ñëw sumay encadrement ñoo ci xam dara mais man di ci réew ma kenn wax nag mën na yomb kii ne mën naa wax lii wala nangam man yéen a ma wax sax ay kon ni nga ko wax ni Sa Touba ñëw na fa affaire yi demee noonu. dégg de. waaw dégg nag xam nga nit moom li gën a am solo moom mooy en tant que journaliste booy joxe information day fekk mu leer donc mais man ci yow laa ko déggee
waaw ci laa ko defee. ko gisoo ko dégg feneen ku dul sama. luy loolu man ma ñëw stade xaw ma dara yow nga gën ma ko xam dara ndax ma day métti waaw. léegi ba léegi. waaw tamit ci beneen question mooy li ñu gisoon digganteem ak Bombardier ki ko ngemb indi ki ngemb Bombardier ba am ndam ci kawam ñoo gis mbuñ la ci combat bi sa diggante ak moom lan la. waaw Serigne Ba. kooku après da nga koy laaj ci encadrement yi. Balla xam nga ko. mais war nga ñu si wax Balla. non mënuma lu ma leen ci wax waxuma dëgg boo bëggee dégg-dégg man dëgg rek laay wax lu ma leen ci wax waxuma dëgg waaye xam naa ne ku baax la waaye loolu da ngeen koy laaj staff yi ak encadrement bi. seeti naa ko mu ne nit gënul la daje ngeen ci benn jotaay nga yëkkati lim bu bari jox ko te boobu nekkul sëriñ bu lay ñaanal kon tey bu ñëwee yow moom di la ñaanal da koy fierté la ci moom. waaw moom taal bi Serigne Touba la moom Serigne bay tax sax mu bëgg man ndeysaan te jàpp ma waaw te maa ngi koy sant te ko gërëm gis naa taxawaayam bu baax a baax waaw macha allah. Balla léegi si biir combat bi gis nañ la nga daan ngemboo sa kër papa ñu koy ñaanal yàlla suñu borom yaram fi jégal ko combat bi nga ngemboo sa kër mais dañuy tëb loolu yëpp ñëw moment bi nga xam ne yaa ngi génn sa buntu kër sa yaay nga jàkkaarloog sa yaay Balla moment boobu loolu ñu yëg. waaw mais kon ni ko mbër yëpp di defee ah parce que tey ku nekk da ngay jàkkaarloo sa yaay bu yàlla dogalee sa yaay di dund sa yaay moo la nampal moo la tettee moo la def lépp donc booy dem xare aussi tamit sa yaay bu génnee mun na la yokk courant mun na la yokk jom mun na la yokk fit mun na la yokk lépp am wér la ak képp ku fi yàlla suñu borom bàyyi fi sa yaay di ñaan sama papa yàlla ko yërëm te xare ko àjjana. am ñu ko bëggoon am ñi nga xam bëggoon nañu am li nga am maanaam ngay génne sa yaay nekk sa kanam sotti la ay butéel am ñi nga xam ne bëggoon nañu ci amuñu ko am ñu ko am te ñooñu loolu di wax. waaw yaay moom ñëpp xam nañ ne nu mel ci doom ñëpp xam nañ nu mel ci yaay loolu courant la ñoo bokk réseau waaw ñoo bokk réseau et puis maa ngi ñaan yàlla daal suñu borom daal mi nga xam mooy joxe lépp ku ko am rek nga gën koo fonk ndax xam naa ne dañuy fonk parce que amul kenn ku fi am yaayam di ko sàggane ah man de gisaguma ko mais ku fi am sa yaay tamit di nga ko fonk di nga ko sàmm ku fi am sa papa di nga ko fonk di nga ko sàmm pourtant daal maa ngi ñaax ku ko am rek na ko gën a téye waaw. nga pare si combat bi di waajal combat le 1er janvier amaana exeegul sax des na waaye nooy waajal combat boobu. waaw noo ko fas yéene waajee. waaw accès guñ ci xam naa buñ ci accès aussi tamit donc boo ñëwee laaj ñu ay question ñu wax leen ko mais comme yàlla dafa dogal ñu ngi ci contrat te ñemewu ñoo dugg ci beneen wax boo xam ne bokkul ak contrat bi donc mënuñ see sori di ñaan yàlla yóbbuñu si ak jàmm yàlla may ñu ci ndam te incha allah dañ ko ci am incha allah. Balla fii laay tëjee Bou Siteu keroog open press fils de Balla guy gi mi ngi fa woon yow yaa ngi fa woon ñeneen ak ñeneen ñu ngi fa woon coowu Bou Siteu ak guy gi en tant que frère ak petit frère coow li bi nga ko gisee en tant que champion biir Guédiawaye di kilifa tey ban jàngat nga si def. waaw mais loolu erreur dafa am rek erreur jeunesse erreur xale dafa am Bou Siteu def na erreur parce que nit même bu dul dara sax lu la waaye mën a def si àdduna wala mu yaa xam loo mën di def bul ñëw ba open press jàmbur fils de Balla war a préparer combat wax dëgg yàlla di ko préparer ak ay mbokkam pendant ay mois guy gi ñëw di ko jàppale di ko taxawu ngay def loo xamante waroo ko def man rafetluwuma ko mën na ko amee lu ne na ko defal lu ne après mën na ko régler feneen loolu bu mu ko dala ci xale la ñun dañ ko képp ku dëkk Guédiawaye rek muusu Guédiawaye moo ñu gënal muusu fu ne ci àdduna loolu bu mu ko dalati en tant que grand frère bu koy wax bu mu ko dalati te bu mu caaxaanee ci loolu nit du ko def na erreur peut-être def na yëfu xale mais guy gu si itam am na compréhension boo xamante ne man maa ko njëkk a wax demal taxawal nga tox génnee booy foofu yëpp na ko toogal booy lijjanti après nga lijjanti ko moom it vraiment moom compréhension boo xamante ne naw naa ko ci et puis respecté naa ko kilifa noonu la def duñ la tooñ rek nga réagir tey buñ ko bàyyi woon tey mën na ko gaañ wala mu demee neneen te du ko jar ñun ñoo ci rus en tant que doomu Guédiawaye mais def na erreur donc yëfu xale la mais dinañu toog waxtaan ak moom wala woo ko téléphone yeddu ko conseil ko ne nit bu fekkee sa mag la da nga koy jox cëru mag bu dee sa kilifa la da nga koy jox cëru kilifa parce que aussi tamit àdduna noonu lay doxee xale day topp mag yërëm xale donc vraiment Bou Siteu suñu rax la suñu frère la guy gi kilifaam la magam nam la léppam la mais xëy na erreur xale mënut a ñàkk waaw donc dinañ koy woo yedd ko conseil ko waaw donc yooyu bañ ko dalati incha allah. te kon Omar la temps ñuy tàggatoo wax nga sànq ni sa diggante ak Boy Niang doo ci soreegul mais combat la ba nga xamante ne bii Omar da koy préparé bi Sénégal wala day génn.
waaw ça dépend rek xam nga buñ toogee waxtaan ak staff ak encadrement bi peut-être bu ñu waree génn aussi tamit dinañ génn bu ñu waree toog aussi tamit resté dinañ ko toog resté waaw donc comme ñoo gul et puis vraiment des na après lépp luñ ci war rek après nañ xool ñu koy war a gérer ko. mbër bu yàgg bëreek Omar la loo wax mu ne Omar la bëgg a bëreel ndax li gars yi di gëm ak li gars yi di wax moom nekku ci du la xarabal du la taggal du la wax lu baax li mu gis mooy bëreek Omar defal ko bagage. non loolu amul Thiès garaaw loo xam nga àdduna moom man li may wax chaque jour sama wax dafay yenu maanaam li ma def ci làmb bëri na mbër bu néew di ko def yoon may classante kenn ak di wax ak kenn loo xamante ne tey nit ñi dañ ma ci xeeb wala duñ ma ci naw parce que tey sama palmarès may na ma loolu sama dignité may na ma loolu sama personnalité may na ma loolu sama papa personnalité ak ci làmb ak lu mu def ci làmb may na ko kon kooku du jur on do moom du nekk champion sama papa du nekk champion nekk roi des arènes def lu ne ci làmb doomam ñëw def ko kon ñun làmb nit duñ ci ay dàggasante affaire yi demal ma ñëw quoi dépassé nañ loolu. donc Sa Thiès mu ne lu mu jur ak lu mu juragul Omar leen dàq bëri da nga koy déggal wala. loolu Sa Thiès wax na ko jeex na bul ci indiwaat débat wala nangam am na déglu nañ nit wax fi lu gën a pire loolu Balla Gaye gën a neex a daan Balla Gaye du mbër Balla Gaye du nangam yooyu yëpp dégg nañ ko fi donc Sa Thiès lu mu wax loolu du dara loolu ndaw la rek mais ñun liñ dégg gën a garaaw te donc yàlla baax na daal incha allah li des yàggatul waaw. Omar bëgg nañ ci yow looy tàggatoo. merci maa ngi lay sant di la gërëm di leen sant di leen gërëm ba di rafetlu seen liggéey donc man li ma leen di conseillé rek yéen ñëpp muy journaliste yëpp lépp nit loo xamante ne nit da koy def sax mu juum wax wala mu def ko ci xol donc yéen si bopp ngeen ko war a mën a dimbali effacer loolu teg xool lu naaj si ngeen koy teg donc waaw loolu mooy àdduna quoi waaw maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax merci beaucoup. ndewoy say maane ndewoy alaykati ka mangala yaara